ndaysan cey adina adina day dox jamono day dar ngo doomu adama day soppiku le won demb du tay ndax fi ma nek fi ci weti ge amon na fi ben dekk bu ñuy woyé timbereng timbereng nak fa la juddo fa la fekk baax amon na melnum at at momu at mu doy war la won ndax ëgg bu fat bu reuy yaatu mo jekki jekk mu tundu wépp sang timbre ak dëkk yi ko lang ay bësi bësi bës kenn mënul ràññee asamaan ak suuf nit ñi jaaxle ku ne di wax mbaa àdduna day waaja tukki nappi xel xalaatu ko gaal yaa ngi rangale cey lii magi dëkk bi ki seen njàqare dajaloo woolu borom xam-xam jamono jooju gu ne laa woon xaw ma woon lu xew Cholli lanati la wa dekk bi noy touru timbiring ndax eug mo na genn ci dekk bi ana bañik bañi nekk fa de yow rek yaa ñëwul ca tour ba man nga ma wax lu tax tembereng wékk yaakaaram si touru kii bañik yow yaay sama xarit waaye nag bul di sàgg ne xam-xamu waaye soo ku bugg say maam wàllu la dangay jóg jéem soog a woote ndimbal ah da nga foog ni ëgg bi jàmm la dama yaakaar ne yaa waroon a jiitu ñu topp ci boo deful li la war dama yaakaar ni di nga tooñ bàyyi soo sa xalaat gu rafet si man ak sama bàyyi daw na sama yaram ee defal ndànk dégg naa ci dëkk bi ñu du la jëw ñu ngi naan li nga donal dana ko
fat ataay bi tay ci ngone de keur mariam bañi gul tass yakaru do hey yat ma dom père ndjay xaar ma demlo tay ci toj deug la bay waji joge dugar hamul dara amul ben xam xam yo ngoy xale bu ndaw juddogulo demugulo fenn ku beus bakkan mew mo ci genn yow yow ñuy wax ko am xam xam ak ko amul xam xam bay soogi deug la sama waji xam xamam dem na dayo waye bu yefi doxone fam waron dox wala mo aw fam warona aw bes ni tay ji sa dom ji moy jitu ñu top ci manik li nga def baax la ba nga demu de ci toro ji tay mané père ndjay yow mi nga xamné mu lo gañé fasu pata mam mu lagi demu or mané ñoñu ñaar ñoo la ëpp xel bayil li ngay def té nak dina ci tek lén suma kër gi wul fi tégati sa tank di xëbal suma dom suma kër gi bul fi tégati sa tank di xëbal suma dom père ñay xamantene tundu wi yépp temb rek rek ci taw yéla ñi fatali ko waame wu betti wa waame wu jop gëna tar wa jitu gëna tek bay soogi waati ngeen fu mu toll ni titanga mo leen jax dañu fokk ni rap yi dañ ñu méré nit su ci té doy té lolou la père ndjay soxla wax nga mako ba son bay waye ñom wax nañ deug bay fasiyene wu ma doon sa xam xam suba xam xam def na ko ci yow def na ko ci yow ci sa deret la tek ci sa deret
Demal ci jabb. Demal. Geej dafa sambara mo dul dem geej. Geej dafa sambara mo dul dem geej. Geej dafa sambara mo dul dem geej. Vi gu vi judu mo dul dem geej. Geej dafa sambara mo dul dem geej. Geej dafa sambara mo dul dem geej. Vigu vijuru mon bul dem geej geej dafa sambara mon bul dem geej geej dafa sambara mon bul dem geej ndeysa bay sogi mon bul dem geej sunu bay nañu ñaan yalla mu yag sunu kanam diñu dimbali ndeysan guddigi yeeramtaluna ëgg bi murna sunu yëbëtt sunu xol yi disna motax fiñu indi mbekté yene na ko jigéem gëna rafet ci témbéré budé nonu dé ma gënë ci gëw bi fu ñaari gëni di songo bu ki du fa tok sama mam bamar ndoy ci walu gëej amu sa won ben morom fu mu mësa jowé gal am na fa jaloré ben yoon so bu gëej top ben ma wax ba mu démé ba yagg kéman gu mag dogalé ko ci geej gi né ko jak jëm ci mom haré ba gudd lol témété ba ñu démé ba yagg kéne ga sigi né gi gor jambar la tay ma jamok mom lolou mo indi hétu bamar ndoy di geynde geej man manik ndoy mangi bok ci hetu purup geej yatma yow lañuy deglu legi amon na fi baba yagna suma mam gor ndjay genn dekk ba jëm tol ya muy dox ba yag sen gaynde guy nelaw muy yeko gaynde ga tepp firi karaw ga ne ko jak rir bu fo tol diko deg mam taxaw namu dolem diko xaar genn ga jaxle ne waw xana ki day xaru ba mu tebe mam seug gay na nga xalamu suñu dem suuf jogat firi karaw gi songat mam mam rañan ko fofu la gay ndigi xosse mam ci mbag muy ñenti reud di sama baxu mam yat ma ndjay doomu père ndjay gay nde ndjay bara wacc abu jox ma ataya ndax man mi ma wara yegle ki jël ndam li yo xal ah da jeuf mo koy amul guddina kay ma yobul bala sa bay di jaxle bañi fo jëm yow amul acca gaawal way adu sek indi na la sa doom a malik xamewuma la won ken xametul ken ndax ëgg bi deug la wa ba suba acca dugal say say manik wa manik li nga ma def nak luma la amel wa dañ do fo leg rek mi ngok fo len sen fo te fatema ba xaaral lo bëgg dama doon seet rek ba xam foo toll ci man ba xeen dama jur maa ngi la ñaan nga baal ma
jox ma peinture bi. Bagnik. Ahoy. Bagnik. Bagnik, xolé ni nga soppé ki. Eh nopil té xol li ngay def. Defal ma peinture nga def ko fi a fi am and ak may yeddu legui na ku la wax ni yow lay top ya ko wolu sa bop kenen kan nga fi set pour dul man xam nga lu amul yaakar di wax neena yow rek la sop deug la yow rek la sop moko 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 wala day jugé aduna ci ñanda lako dañ ma sul ci soufi gab ku mag ñanda lako deg na ko bay ara bay ma ndox mu sedda
sunu borom lu gën mom lay def waw lolou xam nañ lenn de orna ma te orna len yeen wa timbere ken du joy ci eutu bay so lolou it xam nañ ki ab dir wa tembere tambale gis mbir yu doy war garab gi tim bammelu bay so gi di rous ba ngiss wo kong ba set witch bay so gi gis na bay so gi gis na bay so gi gis na ba xoy nu mu def nangou lek ba legui dirum bay so gi la dirum bay so gi moko japp gor gui dilsi diko jangal xam xam fi ci taxaway bi fi gor gui teud ken du fa dem dilsi mom rek man titel na mbagnik bay so gi la bay so gi la bay so gi la dina wer dina wer yadma dama ru sax ma xalatene dama na ba am xel ñaar sa digante ak mbagnik bo xamone li nek sama xol mën na ba mënatuma ma xoy sama xel dafa jaxaso gis nga limu la bëgg wax bay sa wax yoy nelaw la ni mënatuma ko mënatuma ko ma xoy dama la bëgg wax ma dara ma xoy bayyi li ngay def mi ngi fi ci biir wax nga deug demal demal ma togg ak mom mbagnik jekki jekki suppiku ak ndof solu ko mu dem jeli semign djublu ci garab ba tambali di gor njaqare dat ñep cey fu nu jëm ma xay du xewamu ma xay mbagnik mi ci bi arrivé ma xay moy on doon fo jëm so demel wa nak bi wax ma xay gédité bourgeois xamé na la
pas de jante qui l'air. Garab gi daano bañi tambalé yitt diko yatt diko yatt diko yatt diko yatt ba génné ci gaal xara ngi deug teewna
lepp luñu mësa waxtaan ci bay soogi lu na bu guddi bu ba ciégué mu feñ mané képp ku mësa wéddi tay nga rus mba nga sëkk fa yo ñaala gay na ko lu ngeen di xaar ci wat gal ak doomi bay soogi jambar gi Je suis un homme qui a été fait. Bay mor yaay dama sen wal ci nap gaangi ni amul am bañik dama bëgg and ak yow dem nap del na de bay dina ci waxtana sa bay deeng nga nija wax dëgg yalla bañik mi bi mu wéré ba na gëna si jeen yi gëna mag ci dëkk bi ñun lañ koy andil mo kay wax deug yalla gune bi betal nañu lol domi baye soogi ji xale bu yar xale bu bax li nijaay suma lako masan wax rek nga ne ma dede daba nam nijaay kañu la digeen daan am sañ sañ bala fen lo jëkërem ah tuup nako dootumako wax ba aduna tukki gëna la ki la mbañi baye bo nak la mo def na ci gaaw Thank you.
bu benene dina la won numay def xam nga ni man yeguma la yaat am nañu waxtaan luñuy waxtaan bañik da nga yek sa bop bo la ci jay dole ni yaay doomu bay soogi waye bul fatte di pernyaay mo jur wa yaat lu la dal yaat gi melax me ko tal mi ngi xegn ba legi Magnik moy tu ñu gañ la bant rek la amul solo da ngay wax rek ngir dalal sama xel deg lool fu xarito am seytane du fa gej leg yaangi wax ni kilifa mene amul bu ndaw duñ ko fat mene ni sunu dom la sax ndax mi ngi nek ak ñun gu deg ba ciek yat yow la yow la don xaar lutax nga def li wax ma lutax nga def taxawal fofu man de jaaxal nga demb duñu watone duñuy bolé suñu ñaari kër mu nekk ben waxal ay fataw ma dara bañu toggé ci penc ma nan dañuy bolé suñu dara ngir mu nekk ben lolu yow rek la ko gëm légui man gëmatu mako ndax lolu yaay fenn kessel yat suñu wara songo dafa fekk bok ma xam lutax lutax bay dox ci tefes gi di yëkëti say mbag di jaay yu amul nan yow bay soogi mi dakk ëkk bi ci tembe rek moy sa bay xolal samay loxo ray na ma xoy leej dootul bëggati kan du yow du man waxma waxma defuloko waxal defuloko waxal defuloko han rayumako dama ko bëgg dama ko bëgg jugal jugal ñu dem demal demal fekkiko
non, de l'oeil de l'oeil de l'oeil. Ak lu meuna xew ak lu meuna am fek geej gaangi baawal fek jant baangi fenk wa tembereng dootuñu fatte doomi bay soob mom bañik jambar ja. Bisou tay dama fi ne suñu xel mi demon na way neex dole ji wacc fi yok yaakar ja. Mam ya daan nañ ko wax te tay ji man nañ ci delu ci geej ke ñu gëna bëgg lay jël yow mi nak sa genn walu doom rek ka deb ki mbañik ndax sama doom yaat ma ngi fi xaritu ben bakana na fi nekkal mbañik ci lepp la wax. Ñen fukki fani maté ki sunu aada ñu saraxal mbañik Makhoy dama la soxla waccel sa naqar dom te da nga wara xalat am borom keur jant bu bes warna fenk te dafa melni dama ci gis ay misal mbañik sama xeexu dom la won sen deret ben la heej mbambu la na len takale te naqar wi metti na lol ci monita. Bul sonu gor gui dina sey ak sa dom lolou sax moy lima gëna bëgg amna mbettel guma neex xamone naane kenen kan kudul yaat mo wara net sama jëkkeur kenen kan
Yatma. Kay fi ma wax la. Xamna. La lan la bay. Bul dof doflu. Xamna lepp te du man rek xam. Wa dekk bi danu ma ragal. Ken amu ci fitu ñew dal ci sama kaw dom. Wa ne ken doful. Ya ray sa xaritu ben bakkan. Legi nak fo aw sey ak ciorom. Lutax lima la ma sa jangal moy nga def li ngay xalaat ba mu jeex. Du ko nangu mukk dana ñëk bañ wante dana nangu waye man mënuma def lu mel nonu de bay li say bëtt di woné mengo wul ak li gën sa gemiñ té loolu dafa wara am waaw lutax ma xoy mom la di nga dundal ndaw si nga xamne ya ray faram waaw demal nala yalla sam sama dom ma xoy dina dom sa soxna ata yow domi père ndjay gaynde dama ne kewel do taw kep dom jey beut lolou ma sola am mukk ndjay jata bañik la am dama metit lu jouni dey di ma ñaké mbañu sa bay ñew na ñaan sama ngir ma sey ak yow xam lolu tax ma nang sey bo dama nang ngir ñew metitel ngir fayu jëf joju nga defoon li moy sam bay ngir ñu bal la di nga yar xalé bi nga xamantene ya rayon bayam te bis bi yalla sak ci sa gël dudu ngay tek sa bëc ci momu di la fatali sa jëf joon ma koy mu yañ
mën nga ma ray. Waay ndax mën nga ray sa xarit ñaari yoon déedéet. Te nit ku bon ci ëgg rek ngay door. Bañu ca tege juróom benn weer ma xoy mucc ci jàmm. Sama jëkkër fas gene na koo tuddee Mbagni gi féddale colère ma xaritam ba. Napaqat bu mag ba ba maa ndooy. Saxoo na ko ba kere ba nga xamante ne bii xaj waa nga koy baw ca di digg mbeex mi. Doomi mbot ndox du ko lekk. Doomi mbot ndox du ko rek bu muy ndox mu bax. Doomi njiit le du doom. Doomi njiit le boo ko defee ni doom ja nga jur muy sa doom dëgg. Ngóor wax ñàkkati nga. Day bees la waa ëllëg bees la. Waay ma bopp waay ma bopp waay ma bopp waay. Waaw baax na ba booba baax nañ ko nekk ba booba rek. Tegi sa loxo. Sien li nga def baax na lool. Waaye nag la yem tey.
Fana bëggul ñu doon ay xarit kenn la amul te dem waye lool yag na legi gis bu nek dama wax naan na ñew suba ci ba ci moon ci waye mënuma ka fat manké xaar ba faaw da nga bëgg doon gëwel ñi sa bay hmm bëggul doon nap kat awma kuma jangal suba bu la nexé ñu and geej naxaw naxuma la dé ala no la beglo ni amul la bu la ma dar suba dama koy yobu geej do dem yaan ma dafa bëgg nek mom rek ayaan ma amul lou ci geej do mu geewal nga nañ dal ni mom man ta dak kani pout waaw waaw rawati na ci soup kani man de sama gor mom su ko ñame ba nopi faaw mu naaj kopp di ñeex tey naan kopp di ñeex ba ma den lu gaaw gaaw sama keur waju ci goor ñi dañu mel na ay xalé waye nak su ko naané ba paré ah okay ma koy wi ni la suñu ba rew la fa la wé nekk kaade ma koy ni rewul ak yeen ndax du lek waxuma lak nan la ngelam ne ko jox doom bi rafet bi bu fa tuddi delaw rek gelo dekk ne pof sir bi xëccël ok xëccël dank ndaw ko ndaw ngay xëccël dank jox ma jox ma da gën na ko tan bu mak boy xëccël da ngay jup xëccël yankis da nga wara am ko lay jaar bobu amul am kay fi yow amul fan kat bi do rus ñak jom amulo kaddu da nga wet bo wete ya ko tek sa bop deg lu ma wax la bo bu gon andando ting ko am Mahoy ndax yaangi top top bu bax sama dom waaw waaw ni jabar bu bax di def da ngay fenn waaw damay fenn mi farem bahna mugok ana khalid kër yaay rama mëna ko topato dom kën ko dinkane xam nga bu baax ni dama koy baye ak ñom li dess ci ngone gi sel adna dafa nakari di rek bi sa xarit dewe ba legi am ya ko mo
Gënal la gis nga sal mbum mi lutax lo ci xam musuma ko sol de ah kay ak ma woné sé léru kanam sa marché ay lolu yagg na gangi gën di deugël mbañu mu naw ngok Ar momin far mori bulal falati mori bulal jalalalata tandakum ya momin tandakum tari kuntakunta tari baka umya tadabo dor ko kufun tunje munje tun sakaje tun salam alaw yelbi ya momin Gomos ya momin. Khabala khab ya momin. Khabala khab ya momin. Tunje munje tun sakaje tun salam alaw yelbi. Mbalaya ta ganya. Mori bulal jalalalata ya momin tunje munje tun sakaje tun salam alaw yelbi ya momin tari kutta kutta tari basa Bye-bye.
ko sappali saf na ba nopi ni lañu ko bëgge bu ko sappali Sorina, domu père Ndiaye. Yagna deg sey tank digënté Tembeurène ak Ngoyane. Sox nga ba yeksi. Ngelaw yoon jitu na la fi. Néna sey tank tanku nit kuy sox. Bop ba dekk ci titangé. Deug la am det. Ay fexel tak nañu sen deun tok dila xaar ñooñu da nga doñ sen bour li nga def duñu la ko bal luma wara def ragaluma de limay xalat rek moy ñi may bay ginaaw lima bëgg moy lënd yi nekk ci sama bu xel wacc ma delu geej jam melni ba may door ñi nga amel duñu la bal ndigal gi malay denk bu ko sagane soral geej fukki wer ak ñaar bismillahir rahmanir rahim
Tegal ma bamba yañi mom Tegal amul yakar doomu giwel nga ndem geegi ni noko djublul ci li nga mom te man ko amul buma fi joge won tay ji kumay don luma ma se teug tay ji buma fi joge yakoy teug top li setera nga mo gën ngay napi jeun ak jowi gal geej taxula djudu dom de nga ci pap tan na sama ligue pare nap kat la bëggoon kul la sol xel yatma xam nga ne ragal bobu delu mukk geej papp du lol de dañu bëgg noppul tout wa alaykum wa alaykum salam hala ma ngeenam tam rek na ngeen def ñu ngi fi ay at ma jek sama jekk dina ma naka de mbaji da xamna mi ngi top dekk bi taxawal der togal bu kaxtu ko setti de sama dom waaw yaara mo mu bax xamna bu bax li ma bëgg wax suma la xolé rek xam lu nekk sa biir xol dama bëgg jamm delu ci wat ci biir kër gi xalé yi am jamm baña nono ay sa dom de mom balé wul de balé wul kay fële mu tedd sa biir geej mu nga degg na ay yu xam ki du mbagne xale yi ñoom màgg nañu tubarkàlla soo liggéey danañu mën a toog seen jàmm maa ngi dem may gis ragaluma len moy takandeer bako jame du nacc te ken munula xex ak mom yaa hmm yow la and fan nga jëm dama bëgg dem geej ndax buma toggé demuma geej dinañ ñu ni dama ñak fi xamna ni di nga dem
ndax ken munta tey goor gi am gis gis bi nga am waye xara ba ngenté sa doom luma dal ci diganté bi nañ ko jox sama tour mandam taxaw len ma wax ak yeen li ngeen di maj maj li ngeen di rew taxaw len wax ak man ma wax len man digeen ci ñaaw gi ngeen di gis fi li ngeen def fi ci digeet mbir ngi ngeen am bañik sama dom dafa la fi ci geej te ngeen xam xelena la bu ci geej teyat ma mi ray ko djel jabaram djel domam te nga xam nga mbagnik mu ndaw mi sama deret la sama set la man day balena mom gayne gi nak mo sa gir geej wallahi balewul de balewul mu ngi ci geej gi di len deglu gayne gi gayne ga ngi ci bir geej gi balewul de man yaayam nak bal na ni ngeen ni ñak jom Ma koy mu yaayo ma koy
Dembereng dekk bu ndaw la won wante li fa xewon ci digeunte mbagnik ma xoy ak yatma ndaysan adina day dox jamanu day darngo nit day soppiko ndax motul waw te yag bawul dara Mokoyu fe, mokoyu ya, mokoyu fe.